limaamu ndax dina sàppi ah bàyyi lay actualité ba keroog adduna tukki te bu ñu demee yowmal xiyaam actualité lay doon sëñ Ablaay du sàppi du sàppi fii du sàppi fële te nag ku ko ni jazaaka Baay Abdoulaye yàlla fay la jazaaka idda xam nga lu ma yëg man dina ma jaaxal ku toll ni limaam Seydi ma Thiaw faral wàññil sama écho njiit Thiaw ma ne ku toll ni limaam ni mu toll ci yàlla xool sëtam nekk jaajëf te yéen a jàngali bàyyi laay leen ngeen roy ma ndéet waaw bu nee Sëriñ Ablaye jërëjëf ñun lu ñu war a def jazaaka bu dul dara wër gi muy wër adduna di wax waa adduna bàyyi lay muy mumut moo tax ñu amel ko njukkal yemu ci tariixa yi ci adduna bi yëpp ku ci nekk mu jox la cër son maam Abdoulahat Mbacké nekk Abdoulahi su ma doon armuwal yaay caabi maam Abdou Aziz Addabahi nekk Abdoulaye bu mbooleem l'islam toogatee te jëloo kat sharia jam waa kii bu dee ci foofu rek jar nañu ne ko jaajëf waaye ñun ñi mu def ba tax talatuñu dara lu dul laa ilaha illallah kon am nañ ko jaajëf waaye wax leen jazaaka sumari daaw bàyyi laay moo ko ne sëriñ Ablaye wala ka Abdoulaye Thiaw jërëjëf maam Seydi nekk Abdoulaye jërëjëf maam Ndiol nekk Abdoulaye jërëjëf maam Babacar nekk Abdoulaye jërëjëf wa ahlu mi moo leen njabootu bàyyi laay ñu ne sëriñ Ablaye jërëjëf
sama jazaaka ci Baye Abdoulaye xam nga mooy la bay na tool bi aar na ko képp naa ko xam na ko du nu day ci sàmm ko ma ne déglul maanaam dafa gis Serigne Ablaye bay na tool bi aar na ko képp naa ko xam na ko du nu day ci sàmm ko lii doy na sëkk yàlla na ko yàlla fayal bismillahi rahmani rahim alhamdulillah alhamdulillah ala kulli haal alhamdulillah ala kulli haal abadan subhanahu yaf'alu ma yasha wala yus'alu ahadan ta'ala an yahdutha fi mulkihi ma la yasha qasama al-jabaabira wahdahu fa asbahu kulluhum dakhila turaab wa salaatu wa salaam ala nabi rahma sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yu tedd yi ay mu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan ci yàlla jotaay bi yàlla na ko yàlla boole ci jotaay yàlla nangu man Samba laay ñu tax lu daje yàlla na yàlla yeesal yërmande di nuyu sunu xalifa di leen jottali nuyoo sunu bàyyi al xalifatul aam li taifa al lahiliya Seydi Mouhamadul Amin ibn Seydi Babacar ibn Imaamillah noo ngi ñaan ñun ñëpp yàlla na fi yàgg taal wér yàlla defal ko rakkam yu baax yi jiital ko sunu bàyyi maam di baas mu baax mu yiw teg ci sunu bàyyi imaam Mouhamadul Muxtaar nga xam ni kenn du yàpp diine ji di jaar ci moom noo ngi ñaan yàlla nañ fi yàgg taal wér ñaanal suñuy mag Seydi Thiaw mu bayraan mu baax ni waaye teg ci rakkam ju baax ji boroom responsabilité bi muy Seydina Laay mi yàlla dogal mu doon coordinateur national bu appel Seydina Limamou ñëpp ràññee taxawaayam yàlla na teere ak jàmm xam ngeen ni ngoon dafa gàtt te gis naa ñu taal ay lamp yi yëpp ay piège lamp yi ñu taal waaye maa ngi yéen waaw dañuy delluwaat ni yàlla jërëjëf ndey mbay déglu leen dañuy delluwaat ni yàlla jërëjëf te ku waxul yàlla jërëjëf amoo ngor baal leen ma waxee nii ndax dégg ngeen ma neexul de dama ne ku waxul yàlla jërëjëf sa ngor deese moo tax ma ni alhamdulillahi ala kulli xaalin abadan ba faw ak lu mën a xew rek yàlla jërëjëf ndax day buur di def lu ko neex te kenn du téye nag loxoom jamono yi yëpp xam ngeen ni la mu waxoon ak ñun ma nga ca mooy dinaa leen jël kenn par kenn du yem sax ci kenn par kenn léeg-léeg day sëpp léeg-léeg yàlla day sëkk jooju nag yóbbu noonu sax ñuy jàmbat moo tax bi jàmbat li baree ci pénc yi
ku mel ni maam Ablaye Kébé ne man de dama leen bëgg a baax ku ci nekk yaa ngi téye li nga moom coow li nag li muy bari ak jàmbat gi ndax ñi dee ni ñuy bari yàlla jëlul yëfu kenn wala déet jëlul yëfu kenn yëfam lay jël yéen ñiy wax dëglu leen moom ngi ma jàkkaar loolu dama ne ngeen dëglu yow moom lay wax dafa am loo xam ne àndul ak waxtaan moo tax may ñaan rek yàq ñu dëgloonte dama ne yàlla jëlul yëfu kenn yëfam rek lay jël bu jëlee ba pare nag nattu la ne leen ndax dinga ko ni jaajëf wala déet kii nga xam ni jomb na ci nguuram gii nit di fi def lu ko neexul du am lu fi xew rek yàlla muy lu neex ak lu naqari xam nga libaas loolu koy wan yàlla mu xoñ na jabaabira yi mooy ñi fi doon woowe seen bopp buur daf leen taxañ mu xoñ leen dugal ci biir suuf ba tey kenn yënguwul ñu ngi ne nemm ci biir suuf yàlla ko def kii nag nu ngi julli ci yeneen temps bu sell ki feeñoon ca Makka feeñaat fii di ñaan yàlla yokk ay leeram xam ngeen ni sunu leçon bi passé wala suñu thème bi passé ci tënge bi mu ngi aji woon ci bëgg yàlla am déet bëgg yàlla ma waxoon leen li ci mbëggeel am na sax ku ñëw ba ci sama kër ne dama la mere ndax dama ni ñun dañu bëgg lu ñu yëgul ni moom la ñu bëgg mu ni tekk di ma dëgg ma ni leen tabax yi ñu tabax mu jaral ñu leen ñu dépensé ci lu nekk boo ci toxo rek tabax bi ne la du man nga bëgg parce que du tabax su dee oto la bu roulee tuuti nga xam ne du oto bi bu dee soxna walla jëkkër bu ngeen demee lune de miel bu ngeen demee ba ñëw nga xam ne du moom ndekete ndaw si loolaa ko naqari loolaa ko naqari ma ne que dangaa déggul rek xam nga lu ñu bëgg te yëguñu ni moom mooy yàlla yàlla ku ko mos ci ngay soog a xam caf ko bëggee te boo ko xasee ba mos ba mu nekk ci yow koy bëgg yàllay tax koy bañ yàllay tax moom la ñu waxtaane woon ndax mbëggeel jamono boo bëggee koo xam ni du yàlla boo bëggee ku dul yàlla xam nga fu mu la jëme daf lay yóbbu ci égoïsme mooy sa bopp rek yow rek a war a xam yow rek a war a mën yow rek a war a am daf lay yóbbu ci wujje ci góor ñi ak jigéen nag ñoo ci yem égoïsme foofu la lu jël daf lay yóbbu ci xuloo lu yëngu rek mu àgg ci soxla daf lay yóbbu ci ñaaw njort te ñaaw njort baaxul idda daf lay yóbbu ci noonoo boo bëggee ko dul yàlla daf lay yóbbu ci iñaan ku iñaan sol daf lay yóbbu ci rëy égoïsme ku mu nekk ci moom rek rëy ñëw waaye daf lay yóbbu ci ngistal looy def yàlla du ko lal waaye daf lay yóbbu ci yéem jëf loo def teg ci sa bët tey nag lu mu gàtt gàtt ma bëgg ñu waxtaani baax boo xam ne ndax li tax ma tànn ko Seyna Diop mooy fubalkat yi làmb ja musicien yi ku ci génn àdduna bu ñu lay defal hommage dañuy seet la nga bëgg ñu defal la kon ki tax nu daje bëgg-bëggam lan la woon laa ilaha illallah moo tax ma bëgg laa ilaha illallah sax mooy tem bi gars yi baa xam ngeen ni bàyyi la dee leen wax sallallahu alayhi wa sallam ñun la ko yàlla wërsëgal de kabir dee leen wax sallallahu alayhi wa sallam
Seydina Limaamu ok dafa feeñ ci jamono boo xam ni lëndëm ak yàqute moo ko fekk jamono bu tar bu lëndëm seytaane dina fooy dugg ci sunuy pas-pas di yàq xel ñu dem ba diini tur wi rek moo fi ni ak aada tur yi ak aada moo fi des waaw moonte ñu ngi wax laa ilaha illallah de ndekete gémmiñ yi rek moo koy wax xol yi du ko wax te jamono boo àggee sa gémmiñ rek di ko wax seytaane bëgg gis nga seytaane day nuru soppe te fekk mooy noonu gi gis nga ba mu fekkee waa ji di nelaw ci taatu biir miir bi di yank mu ñëw fëgg yor melukaanu nit nekk jugul mu ne xafet mu ne ko xanaa gisoo miir bi mu ne ko ci daanu la jëm te bu daanoo nga faatu jugal waa ji ne ñaxet jóg miir ba daan waa ji naan kan góor gi yaa baax góor gi yaa yiw góor gi xittali nga ma ne bu dul woon yow ma faatu mu ne ko góor gi noo tudd mu ne ko Iblis mu ne ko Iblis kañ la baax kañ la baax mu ne ko ba tey la ma doonoon baaxuma xam nga lu ma bañ bu miir bi daan woon ci sa kaw nga dem àjjana loolu day bañ seetal mi kon Iblis a ngoon Iblis mii nag moo fexe ba ñuy wax baat bi te xol yi du ko wax dégg nga sa maam bi mu feeñee la imam Saxiir wax bul way mu ne lu jiitu bi ngay feeñ diine jooy na ci saw seetal loolu rek ndax la fal nañu màndargaam ya ak nooy ak taal waaw lu war a loolu la mu ne dañoo réere yàlla booba gëm sampa yaag tur ya mu ne ko jaaxle du ñaan bur law mi moom téeg dém kenn du maam gis imam Saxiir inda sa maam taxaw dal di xeex ak yàquteef gi fi nekkoon jàkkaarloog seytaane ba xoolal seytaane bu ne mën jàkkaarloog bàyyi lay rek daw moo tax fu nekk fu bàyyi lay toog bàyyi lay di koy cité gis ngeen ca ngejj ga ba mu yëngoo ba yëngu moom seytaane bàyyi lay ni ko wax loolu ñu ni sëriñ Tëngéej mu ni déedéet du sëriñ Tëngéej seytaane la bëñ ba dala metti waaw sëriñ Tëngéej bëñ ba dala metti ma nga ñaawu toog ci lalam lu ko xamal bàyyi lay mu ni seytaane la nga dem ca gore ba ñu rangee di seetaan ne dañuy siyaar si bàyyi lay ca góor ñi ak jigéen ñi yal na yàlla dolli leer bàyyi kebe ak kam maîtriser gore bu ma daan waxtaanal damay yéem mu ne ma doom góor ñi dañu rang jigéen ñi rang ñu ngay siyaar bàyyi lay ba mu amee ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ca gore xoolal ca góor ñi am ku ne jàkk bàyyi lay ne ko seytaane bi loo fii dee fa xërëb ba mu dal di daw kon bàyyi lay fu mu fekk seytaane rek toroxol na ko allahu akbar waaye yéemu ca libaas bàyyi lay défi tubaab yi défi samp ndëndëm ci tubaab yi taxaw mu ne leen hey seen ngànnaay ak seen coow lu bari li xoolal ci seen biir lay dund di woote bi te day dem mënu leen ci dara wa taxadda mu samp diine nag diine ju jub waaye ju équilibre ça c'est très important diine ju jub waaye diine ju équilibre mu laabal xol yi fexe ba sunu bekkeen yi jihaadu nafsi boobu ngay dégg mu sàkk ñi ko gëm ba ñoom seen bekkeen du leen war bànneex du leen war mu jubal nu ci siraatul mustaqim
école am boobu nag école am boobu ña ca génn ay tànneef lañu ndax yéen ni muy dégg école bi ñi ci génn ay tànneef lañu ñoom seen jamono xam leen ràññee leen ndax lan seen jikko yu kawee ndax ñoom naasun fiqa dañu doon ay nit ñu wóor ñu amoon pas-pas ba pare nag jàmmalante ci seen biir ba pare bëggante foo leen fekk ñu ngay tudde yàlla ba seen ñooñ jamono seen màndarga mooy laa ilaha illallah léegi yi nag ñañu jamonoon teeloon ñoom ñoo leen tudde ak lu laay waa léegi man hum ahlu laay ñan ñooy waa ahlu laay ma ñëw maa ngi ñëw dama ni ñan ñooy ahlu laay ahlu laay ki nu ko tasal day borom may di borom xam-xam kenn du ko fàtte ci diini ji muy Mouhamadou Sakir lan nga wax ahlu laay dafa ni ahlu laay ñoom la ñu jagleel xeeti may may nag kenn du xame lépp fii kenn du xame lépp fii déedéet li baax ahlu laay la ñu jagleel mu ne xeeti may kon may yi bari na waaye tuutee fi fay bu deen téeméer la xoolal ñaara fi fay waaw bu doon téeméer la ñaara fi feeñ li ci des yëpp fële lañ koy gise moo tax mu ne yéen a am ngëneel wax ngeen ci ahlu laay ñooñu gaa yoon mu ni waaju leen méngu dinay am ndam ëllëg yawmal xiyaam waaju leen bañ mbaa mu xas leen al ku gëm bàyyi laay def naa la xarit Ibrahima jërëjëf Idda ku gëm bàyyi laay laa wax man jullit yëpp laa def xarit waaye ku gëm bàyyi laay def naa la ci xol ndax waaju leen méngoo dinay am ndam ëllëg yawmal qiyaam waaye waaju leen bañ mbaa mu xas leen alku xam nga exemple bi lan monsieur le maire Mame Amadou Samba ji bi muy nekk étudiant université
seen groupe Libaas jërëjëf seen groupe ñu xam ne laayeen la ñu koy saboté di ko saboté di ko ñaanal ba coow la jolli xol bi mënu kaa muñ rongo ñuy tuur léegi ñu ngay dox di génne université di jële oto groupe lañu waaye ka ca gënoon a ñaaw la bi muy traversé la ko fa oto ba fekk wala déet mu ngi nii toog kon waa ju leen méngoo dinay am ndam ëllëg yow mel xiyaam waaye ju leen bañ mbaa nga xas leen guddi na loolu la Abdoulaye Baydaani waxoon dafa guddi moo tax ku leen bañ baa mu xas leen al kon gars yi jant bi lay dàqanteel gis nga Seyna sangub jamono bay lay waxoon naa leen ñi mu defar seen comportement ak seen melokaan yu kawe bàyyi lay di leen xool kabir di leen xool ba ci yàgg ne leen antum kuntum fi manazilil awwalin siiw leen wax loolu du lu ndaw antum kuntum fi manazilil awwalin loolu mooy yéen ña àndoon ak man démb Aboubacar Omar Ousmane Ali ak ña leen toppoon saxaaba yi daraja ya ñu amoon yéen ñi ma gëm ci aaxiru zaman yéen ak ñooñu yéen a yéen dayoo yéen a tolloo garaaw te xoolal dafa am loo xam ne duñ ci avancé ndax xajul ci yenn bopp yi ndax ñële dañu doon xeex yor jaas ñuy rey ñu leen di rey yéen nag kenn dugal leen ngeen xeex yéen jihaadu nafsi laa leen digal jihaadu nafsi boobu nag moo tax ngeen tolloog ñoom garaaw ñooñu nag laa wax amul sikk ne maam Samba Laye ci ñooñu la bokk mbay maa la ko wax inde maam Samba ci ñooñu la bokk waaw lan mooy sama tegtal xam nga sama tegtal mooy lan ku xam maam Njoon ak dayoo fi mu toll ci yàlla nëbb kenn xam tim maam Samba Laye ne ay mbiram limaamu mooy ki ko yor tim maam Samba Laye ne ko jàpp yàlla won ko li ne ci moom mu ne ma Njoon day xamul Samba Laye limaamu moom rekk xam ne mbiram kon kan mooy maam Njoon waaye kan mooy maam Samba Laye waaye nag li ma gën a neex ñun ñëpp dañu xamoon maam Samba Laye ci fu mu tollu day si kan xam nga ñun li ñuy doon xale dañuy dégg maam Samba Laye te dégg képp mooy si kat Baye Sa Ndiaye daan ci wax ak man gis nga dem nañu baax ku gis maam Samba Laye wala nga dégg turam sa xel dem ci yàlla am de Libaas yéen a ngi nii ku gis musicien sa xel day dem ca musique ba ku gis mbër sa xel day dem ca làmba ja ku gis politicien sa xel dem ca politique ba waaye maam Samba Laye kooka ni jàkk wala nga dégg turam sa xel dem ci yàlla moo tax du hasard ji wax ju rëy ji yàlla ku ko wax yàlla na àjjana doon sëkk xoolal ngay dund àjjana fii ci àdduna dund fi ay at boo dee dem àjjana ji wax ju rëy
waxagul lu gën laa ilaha illallah. laa ilaha illallah. xoolal fa la lépp a yem. bu dina. lafsu shahada. pour yàlla nangul sa lislaam. foofu nga ni laa ilaha illallah lafsu shahada. waaw. Kabir maa ngi bëgg a tànk li ñu naan mbax ne lu fekk coono ko romb fu ma tolloote fan laa tolloo wa taqwa ilaahi waaw dëgg dafa boole idda ñett waaw lafsu shahada waaw jërëjëf kenn du dugg ci lislaam te waxoon laa ilaha illallah lafsu shahada wa taqwa ragal yàlla bu amul ci yow yàlla dégaate la boo nee jullit nga wax laa ilaha illallah di bokkaale yàlla yàlla dégg ga tëral la màggu yàlla ko sax di wax laa ilaha illallah mu ni xat nga dee ci baat bi dugg dina xam nga fu ko imaam Saxiir waxe lii mu wax li xaare ko wax daf ni yónnee ne ku koy wax dee ca doon tee ko man day xam naa ni ñee naa man sàmbale Kabir xam nga lu tax déglu leen aywa déglu leen li tax mooy naqaru maam sàmbalaay benn naqar la woon mooy ñuy géewu sikkar mu wër na que ni day dee mu génn àdduna dootu fekk lool bariwul ñuy xalaate noonu maam sàmm jooy maam looy jooy mu ne ah cey turandoo mu ne ah xam naa ni dinaa faat waaye sàmb lay génn àdduna ñuy wax laa ilaha illallah te sàmb lay fekke ko loolu mooy sama naqar imaam Saxiir ne lañu mayoon yonent yàlla Ilias wasaaka Zeynu nabillahi Isaa boobu yàlla mën naa dundal ruuxam muy fekk si kar est-ce que dégg ngeen waaye moo maandu rek imaam Saxiir ci xam-xam déglul ni mu ko waxee waxaatal wasaaka Zeynu nabillahi waaw moom sambalay bur yàlla mën naa dundal ruuxam muy fekk si kar mën naa dundal buur yàlla mën naa dundal moom xam na ni mën na ko te am na waaye ci maandoo la waxee mën naa dundal wa wakkala al amru ay sàmbalaay ay mbiram limaamu mooy ki koyam maam doon wax loolu mu teg lan ajaban mu ni woon naa kéemtaan zaaka
nga Sidi Mandione ci Seydina Mandione li xam ne li laa di yaat Seydina Mandione nee na moom daal yem na Samba bu wér maam Ndione moo ni ba mu tiimee maam Samba lay da ko xool rek ne yéemu naa ci Samba Allah Seydina Limaamu wa Isa Samba lay dina gis moomu ci mbégte mu rëy loolu nag ku sa ngëm dëggu yaa koy am kuy def nii doo ko am maam Samba ngëmam dafa dëggoon moo tax ñu seedeel ko lii nga ni yéena bëggul waaw yi xulu bil mu'minin dañu ne man Samba lay la malaatal moo fi jël dafa ñëw na yëre jullee wax ak njabootam keroog sax dafa fippu ndax dafa na ci andi jox leen ma paas ba ñu yeexee rek maam Samba génn waxaala taxul ñenn ñi ne وهذا لم يكن سبحان يملكنا وحده من بعد أسئلة لبوه ndax booba maam Samba génn na àdduna te ni mu génnee ci kër gi wér la fa génn waaye jaaxal na ba ñu nee maam Samba génn na àdduna ñi naan accident la ñi naan nangam ak nangam لأن شيخنا waaw رأيتني في الأرض مما كسر waaw من شهره waaw طاعا waaw وطاعا waaw تماما وتلفنتهم إلا الإمام maam Samba laay woor na 29 jours ci weeru koor xoolal ba mu xëyee la malakul mawti jël ruwam mu ne mu nga mottalee koriteen ca bàyyi laay la ilaha illallah Seydina guddi na waay guddi na waaw wax naa ko jàllal demal weesu na waaw ñun am nañu maam ju baax mbaa yëg nga ni libaas diine ji mënuñu ko yaxal ci A ba Z génn ci maam Samba Laay lii la mag ñi wax ite maam Samba Laay nii mbaa yëg nga ni libaas bokkoon na ci 333 ya demoon ko sax waaw ca la bokk te Gosaas nag mbir la xam nga lu mën a xari mooy waxtu bi 333 man Samba Laay bokkoon na ci góor gi Mbàkke Jéey ca ñàkk a yéen woon maam Samba Laay jàpp yéen a baax maam waaye xoolal la ma gën a neex mi wax joogi seede daf ci baax xam nga seede mooy lan bàyyi lay keroog ba mu dëgg ma lii géej di ko randal maam Samba Laay gi taxaw ah kii ko kan la kii kan la ka mu doon ah kii directement la indi yi moom directement fu ma tolloo te libaas ah ko seede woon ak yeneen saaba muy lu wér yi yeneen maa di sax sukum gaay soppam ma ñëw kon li may laaj pour tëj waxtaan xam ngeen lu may laaj dama bëgg ñu déglu suñu waykat bi suñu waykat bi nga xamante ni dañ ko daan dee
ñu koy wax libaas ñam parce que dama bëgg ñu bañ di bànneexoo rek bàyyi lay la ñu gëm fàtte ndigal yi ak tere loolu danger la ci diini libaas ñang nag dafa indi melokaan wi laa yéen war a ne mu tënk ko ci benn way boo xamante ni amul mu caat nen bu nu xollee am na mu caat loo cay sànni libaas ñang lii la def dafa ni rafet ngëm ci bàyyi lay moo di ngi jéemal ji ko waxew yiw jëfew yu maaru lee gën ci taalibe gaa yi rafet mooy lan rafet du mën a sañ rafet du xees rafet du ñuul rafet ca yàlla mooy al ihsaan xabir dëgg moom loolu la ci libaas ñu jub parce que ihsaan mooy martaba bu kawe an taabudallah ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yaraak nga def ko ñaari xaaj fotokat bi jógal foofu dama ni ihsaan moom la yàlla junj ci alxuraan li yabluwakum ayyukum ahsanu amala ahsan concurrence la ay dimension la léegi nag ihsaan bu jëkk bi da nga war a am dimension foo toll booy jaamu yàlla yow ngay gis yàlla bii mooy martaba bu jëkk bi boo àggul ci dimension boobu nga mën a accepter sa ngëm may la ne yàlla lay gis kon ban mu gën a kawe bi ngay gis yàlla boo fa àggul nga yëg ni yàlla lay gis ku ci ne ci ñun fa ngay liggéeyi li ñu tuddee caméra de surveillance buñ ko fa defee yaa ngi moytu lu ñuy tere ndax bañ ñu gis la waa ana yàlla mi nga xam ne ku ci ne foo ne mu ngi lay gis yemul ci di la gis waaye la ngay xalaat xam na ko al ihsan nag boo àggee ba yëg ni yow yaa ngi gis yàlla waaye nga dem ba amoo mart boobu toll ci nag yàlla ngi lay gis sa ihsan mat mu boole ñett libaas ñetti xam nga ñett yi mooy lan muhsin boo gis rek muumin la muumin boo gis muslim la ñett laa wax muhsin muumin muslim ku ñu ne muhsin nga xamal ni muumin nga ku ñu ne muumin nga xamal ni muslim nga du ñaar nga wàcc ci suuf mu doon ku ñu ne nag muumin nga ba tey dañuy nangu sa muslim waaye xoolal képp koo xam ne parce que mënul nekk dañ la naan dañ lay wax ni waaye nekk muslim taxul nga doon muumin taxul nga doon muhsin c'est grave waaye nag doo am ihsaan te jaaroo ci muslim wax bu compliqué doo am ihsaan te jaaroo ci l'islam ndax arkaanul islam a tax fonki l'islam julli yeeg woor yi képp koo xam ne yaa ngi ci martaba ihsaan foog nga respecté lool moo tax boo demee ku mel ni Bayraan Thiaw ba ma koy way bu kenn way dama ne juróomi miim yëmu ko jë toftal ca waxat mu ne israh lana yaa kaatiban kay sey dama ne Bayraan juróomi miim moom mu ko jëf ba pare toftal ca waaw teg ca waaw ku mel ni libaas sekk na ma sëriñ Cheikh israh lana firul ni li nga wax mooy lan ma départ moomin la muslimun waxal ni muhsinun ñetti ñëwul moomin du benn miim muslim du ñaari miim muhsin du ñetti miim kon Bayraan moomin la dafa gëm ba mu gëmee ba pare nekk na muslim waaye ihsan tegu ca kaw ma ni xul muslihun moo doon dundal luy bokk fii lam yan sa waajib
waajiban mando mooy fawzuna xul muslihun baylaan du yàqato lu yàqu mu defar ba pare nag moo doon dundal luy mbokk fii lan ngeen sa baylaan musul fàcce waajiban devoir loo xam ni devoir am na mu nekk musu kaa fàtte mën dóob mooy loo xam ne boo ko defulee doo am bàkkaar waaye baylaan farata la ko defoon kon gaañ yi libaas ñang li mooy daanoo dafa ni rafet ngëm ci bàyyi laay moo di ki jéem a roy jikkoom waxee wiiw jëfee wiiw ñett yi ma wax muy lislaam iman ihsaan libaas ñang ni bàyyi leen ma résumé leen ko lan la wax iman wal islaam islaam ay yaay bàyyi nga la mu ni mooy kii jéem a roy jikkoo waaw kan ci ñun lañu ordonné ne nañu roy sama libaas dañ ko wax sama sëy naa ñëw na dañ ko wax sama sëy naa ñaan ndax dañu wax sama nañ ko roy Kabir yow kenn waxu ko sama balaa nga may laaj nee na balaa nga may laaj ma wax la sama maam kenn waxu ñu roy xoolal ñun rek ñoo am rafet ngëm ci bàyyi laay ñun la ñu digal ne ñu roy bàyyi laay waa kaay ki ñuy roy idd mooy royukaay bu mag bi faw ñu laaj nag ne kooku mooy kat gis nga libaas kooku may wax moo fee ñun ca mag ki ñuy roy ñun moo fee ñun ca mag ah mu ni yàlla mu woon nit ñu bañ sonn di ko lor yu méttee am na ci koo xam ne da ko bàyyi ba muy julli mu ñëw bi mu sujjóotee mu dëgg ci loos yonent siggi xool ko am koo xam ne da ko bàyyi fa mu toog mu dem jël potu sàmbu bu fees del deg ak loolu may bañ a tudd mu ñëw sotti ko Rasulullah am koo xam ni dafa gaskan li ñu tuddee pëkkatal def ci ay dëkk nabi dugg ca mu jam ko yéen xam ngeen ni sànni nañ koy xel dëmm nañu bëñam lor googa nag ba mu taree ba tar ca la Rasulullah yi demee nag ca Kaaba ga ma ngay boole déglu ma bu baax parce que démb programme am maîtriser ko woon lu ne danaan jàkkar ak jàkkaarloo moom nabi dem na ca Kaaba ga waramaahu écoute na il bay dem ñu ci dëgguru Kaaba ga toog ci suuf tàllal yàlla loxo min finaa'il bayti fiiha li-zaalimiina fanaaw ñaan na sama borom nangul na ko ñaan ka sama borom nangul na ko ñaan ka waa ñaata la tudd seen tur mu ni xamsatun kulluhum yonent dem na ca Kaaba ga nee na yàlla waxal ci diw ñu ne imam Busiri kana ñaata lañu mu ne xamsatun juróom lañu kulluhum yusuufu bi daay warada min junuudihi ak waaw ba mu ñaanee ñaan ga rek la ñu alko kan ak kan la mu ni fëdda Ablaye guddi na fëdda
kooku kan la mu ne ku nuy Laswad ibnu Muttalib ñu ne waaw lan moo ko alal ay yawman mayitun bihil ahya dafa jékki-jékki bët yi di mureeku bët yi di metti bëtam yooyu nag moo yureeku mu ni këndëg dee fada Laswad ibnu Abdi Yahud intaqaahu kaasurata istisqaahu fadaha jommina Laswad ibnu Abdi Yahud lu ko jommal in saqaaw kaasurada biir ba day daw xoolal kenn mënul fexe ba mu arrêté mel ni robinet boo ubbi mënatul taxaw biir ba day daw di sotteeku ba mu ne këndëg dee dooma wax ñetteel bi kan la Ablaye Fall ñetteel bi kan la xattatu shahmin xattatu shahmin xatlal anha alxayatu raxtaaw moom ak fitaaka jam fita gi nag mel ni dañ ko tooke mu yéeg jàpp xol ba mu ni këndëg dee waxadaat sawkatun ala mujatil aas falillaahi noqatu sawkaaw aas ibnu waayin notable la day dox ci pinc mi di dox ak noonu muy wax ko mel ni seen nañam muy dox dëgg jam bi ko dëgg jamee mu jël yat wa mu yoroon mu ni jomba ne di sikki ndëg ci digg jël yat wa dóor ci dëggam googa nag moo lu tànk ba fa la jaare dee wa alal xaaris alxuyuuku waxat saara raasuhu wa saariya alwiyaa wiyaa ku ñuy wax xaaris alxuyuuku dafa ngal mooy bopp bu bari picc fees dal dëtt ga jàpp ko jékki-jékki ndaal bopp bu ubbeeku yuur ko turu mu gaay moo tax mu ne xamsatun juróom ñële de xamsatun fudiya bil xamsati in kaane lil kiraami fi daal juróom ñu bon ñële am na juróom ñu baax ñu leen remplace la ilaha illallah waa gaay julli jot na de léegi nag sama war a dellu si bi ko yàlla yónnee dañuy laaj ndax lor ya daloon kële daal naka wala déet bala ngay àgg ba daa fa daa yilu ko te wax ko doo ngay dem wal maalu xat xasaboo tey ñu ñaan kay sëy naa timis jot moom la ñu waxante woon da ngaa sonn bu soobee yàlla 10 heures de la fekk sëy naa dimbali leen yéen xam ngeen ni sëñ libaas dama am dëj bu metti yéen xam ngeen ni dama am dëj bu metti jarbaat bu sës ci man moo tax dina jaaxal sax ñi may seetaan ci ree ji may ree ndax dama yor lépp xam lépp lii am waaye ñii dama leen fonk te sama baay bu doon mooy dund tollu ca mooy def jàng yi kon du lu ñuy kafe bàyyi laay def bi mu dellu see dafa xam programme bi
yàlla ku mu fal da lay dëgëral te may la kéemaan bi mu ne ginnaaw woote ba wax naa ni xibaar ni dina maa ngi ci programme bi de danoon ñetti at teg ca ñetti fan teg ca ñetti weer dama ni xam na programme bi la ñetti at ñetti fan ñetti weer ci xam na programme bi ginnaaw ñetti at gàddaay ga taxaw mu dem Malika ñetti fan Mahdiyullah Baay Laay woote na ba mu am ñetti at mu dem Malika def fa ñetti fan ginnaaw Malika def na ñetti xam nga lu yéem daf lu dafa ni ba muy waaj a dem dani woon ñi gëm man dal duma weesu bee Mahdiyullah lii la wax weesu na ko wala de defe naa weesuwul biir kon dafa xam programme bi waaye ak kii Maria ba mu agsee biir mu ni ñay wa génn na il ma bàjjena min ñayembana Mahdiyullah sëy na xaarixu nee na bi mu wootee ba mu am ñetti at tawaxadu dama bëgg nga gaaw tawaxadu déglul dañu dem taal kër Baay Laay jël alal jafa nekkoon loo xam ci ak tooñ def nañ ko Baay Laay biñ ko defee ba pare nag lu bari jaar na fi ba ni mu gàddaaye ba ni mu ñëwee kër Cerno Mbay Sikk ba ni avant kër Cerno Mbay Sikk la bi ñu koy àtte la mantaha la mantaha al qaadi xulli bima siita xoolal juge bi ñëw na dajale leen bi mu àttee ba yeggal ne Baay Laay dañ la tooñ léegi nag yow xoolal loo bëgg ñu def leen ko loo bëgg ci ñi la tooñ waxal déglu leen bu baax inchita sijnahum bu la neexee léegi ñu tëj leen ci kaso bi bu la neexee ñu alak leen léegi wala ñu sànki leen si mu def waaye keroog nag badaa fadailuhu li kasri rahmati isqaala keroog la yërmandeem ja feeñ nag Baay Laay a baax boo déggee ñu naan Baay Laay a baax te baaxi gaay Seydi Rasul ngay laay
baal na ma leen wali ma foo teg loolu fi nisbatin wa xabilatin wal ajdaadi wal abaay waxtu wi moo nu yëlif